dafa mat a lijjanti parce que coow la boo xamante ne à chaque fois depuis kii Wode ak muy Dubai Port World ak yeneen compagnie yi souvent dafay am problème te loolu yàgg na fa am gis nga port bii nii lii du fa guléet war nañ nag am taxawaay boo xamante ni une bonne fois pour toutes dañuy régler ce problème là parce que bu fekkee ni dafa am benn privilège bu ñu defal DP World te def luñ ko yeneen compagnie yi moo xam transitaire bi transporteur bi ak commerçant yi à chaque fois ñoom ñooy payer les pots cassés ñoom ñooy am problème boobu maintenant nag état bi nga xam te moo yor réglementation port bi war koo doxal moom moo war a trancher pour que ñëpp nekk au même niveau de traitement. léegi nag loolu mooy problème bi jamono ji tekkaaralu état bi boobu ba léegi autorité yi te pourtant bañ commencé araftu yàgg na mais ba léegi dañoo gis ne dafay tàbbi ci noppi ko tax waaw parce que négociation amoon na mois de septembre bi passé mais bi négociation yi amee ba DG port bi génn ak ñoom ñëpp ak transitaires yi dañ doon xaar conclusion yi am si maanaam lañ fa waxtaanee woon ñu doxal ko ci ay dogal yu ñu jëloon mais ba tey nag amul benn application loolu moo tax tey jilee ñu daal di fas yéene saboté comme ni ko Dakar Times si waxee moom gis na ne sax ay policiers di ko minimiser est-ce que ay liggéeykat ñu am naqar ci seen bërëb liggéeykaay ñu war ci indi kii war na tax ñu war ko minimiser tuddee ko mbiru petit politicien moo xam nga petit commerçant petit politicien xam nga nag wax dëgg yàlla suñu kii bi par yenn saa yi da ngay suñu corporation bi léeg-léeg da ngay réew mais lu am ba wóor daal moo di ñii ñu gis ñu génn keroog wax ay nit la yu taxaw di liggéey ci port bi transitaire lañu te organisation yi ñoom ñoo gën a représenté ñu ci mel ni ACIS muy association des commerçants et industriels du Sénégal ak lu munti am xëy na seen conspiration politique ak lu munti am ñun loolu duñ ci dugg mais li ñu gis daal te suñu bët may ñu ko mooy ay nit nañ lu taxaw ni ñoom dañuy banque seen loxo pour opération bu mu munti doon ñoom neneen duñ ko fay lu ko dalee tey ci altine bi. Dakar Times moom loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk keneen koo xamante ne jamono jii gis nañu ko ci xët mi di laas nee na Victorine Ndeye moom ak wàllu financement yi mu yëkkati lu toll ci juróom benn téeméeri million foofu la ca Ziguinchor à fond dans la caisse nee na Victorine Ndeye à fond dans la caisse jamono ji moom ñu xina lu bari ci caisse gi ngir amal ci taxawaay foofu la ca Ziguinchor laas loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk yaakaar naa ñam xaalis ñëpp fi mu nekk ni war nañu mën a génn n'est-ce pas 600 millions de moom tawarkaale 600 millions waaw 600 millions moom dara la de mais est-ce que d'ailleurs xam nga financement yi moom xaaj dañ koo waxati ko c'est que dañu war a di def xam nga Sénégal malheureusement nag suñu pouvoir public yi leen mooy seen problème mooy duñ def suivi duñ def évaluation moom problème suñu pouvoir public la financement yi nii tey ji waroon nañu mën a liggéey ci fan lay jëm xool par exemple cible bi est-ce que méngoo na ak demande bi nga xamante ni moom moo am parce que tey boo xoolee coow li am fan yi yëpp ci affaire immigration clandestine ak lu mu mënti doon migration irrégulière pour ne pas stigmatiser phénomène bi li am noonu yëpp c'est-à-dire ndaw ñi ñu si ëpp lu ñu lay wax mooy que ni amuñu liggéey bu ñu bëgg léegi nag suñ toogee dégg ñi investir nañ 600 millions ci wàllu ay projets yoo xamante ne nañ financé nañ ko te gisuloo ko dans la vraie réalité gisuloo jeexantal bi mais ça pose problème est-ce que déjà ay emploi yu décent la yoo xam ni nit ki mën na si jàpp parce que souvent ñun fii li ñuy financé occupation la rek mais du emploi décent taxaw wax nii rek ne voilà financé naa tàngam ñun daal somme bi la ñuy dégg ne dégg rek kii li mu def mais est-ce que am na njeexital ci askan wi ña nga xamante ne ñoom la ñeel Sud Quotidien moom loolu la xëyee tey laas loolu la xëyee tey ci Victorine Ndeye Sud Quotidien moom ñëw ci présidentielle 2024 risque d'un fort taux d'abstention dafa mel ni moom Sud Quotidien nee na nag élection yi ñu jëm boo moytu ñu bëri dinañ ci banque seen yoxu maanaam bañ a dem voté ji lan moo koy waral moom journal bi di ci ñëw ak ñun ci li nga xamante ne mooy wàllu élection présidentielle 2024 yi ñu jëm Sud Quotidien loolu la xëyee tey ñu dem ci Walf Quotidien nee na crise dans l'enseignement l'université perd ses facultés le SAES en grève les 6 et 7 novembre tijjeegul waaye commencé nañ déjà grève bi ñii ñu ngi kaas pour mu tijji mais amaguñ ci pexe moo xam étudiant moo xam professeur ñoom ñëpp kuy grève ngir nga bàyyi ko mu jàngal xam nañ naan grève pour sama situation yi mais léegi dañuy grève pour nga bàyyi ma dem nga tijji sama école ma dem jàngale ji ci Sénégal
waaw xam naa ni peut-être kon ça fait bon signe parce que bu fekkee ni. li fa xewoon. nekk na lu leen yedd. ba ñu xam ni ki ñoom université. barab la boo xam te dañ fa war a sàkku xam-xam mais yéen yi war faa am. je pense que c'est l'occasion sax d'ailleurs ñu pourquoi sax warul nekk benn occasion bu mag boo xam ni. fii la ñuy jaaree problème université yi. lu ci bari ñu régler ko. parce que tey université bëri na loo xamante ni am na fa loo xam ne lu ko indi bokkut ak li ñu doon xaar université. te loolu dafa yàgg. mooy affaire mouvement yi ngay gis ak yi fa am ak yooyu finalement yëpp. amical yi yëpp dañuy politiser. université moom lu ne fa am léegi nag prise de position yooyu nga xamante ni am na ci wàllu politique goo xamante ni warul woon am foofu ba tey jë bi am fa. war nañ nag à partir de ce moment kon ñu réglementé ko. su fekkee amical mënut a ñàkk bokk. nañ leen jox yenn cahier de charge yoo xamante ni moom mooy réglementé amical yi. xam naa ne yàgg na fa daal yàgg na fa am na nag ñaari kuréel ñii nee nañ dañ si bokk ñii nee nañ bokkuñu si nee nañ politique guñu. waaw mais nag la ca biir koo xam université ni muy doxee ku nekk xam nga ne am na lu nekk ci biir loo xamante ne mbirum politique la waaye nag jamono ji dañoo toll ci tijjitig l'école. dinaa leen wax léegi ci kàddu askan wi ak kaasu c'est important ñoom ñi nga xamante ne ñooy étudiants yi ak seen kàddu yi xam li ñuy wax mooy souvent bu amee lu xew ñëpp lay impacté am na ñoo xamante ni université bu doon toj fa ñu nekk duñ fa génn duñu xam sax lu xew ñoom lacrymogène yi dina leen xeeñ ak lu ne dinañ dégg ni université baa ngi toj parce que ñoom xam nañ ni la leen fa tax a jóg lii moo leen fa indi léegi nag bu fekkee ni tey yow nekk nga université di étudiant lu mel ni am fa te fekk yow takkewuloo ci effectivement faaw nga exprimer besoin delluwaat dem jàngi université nag nekk loolu xam ne ëpp naa tëj lu toll ni université moom ëpp naa tëj waaye nag li ko indi lañu war a xool ba xam ne lii mooy jafe-jafe bi ñu fexee saafara ko saafara boobu moo des yaa Mohamed ndaxte xoolal depuis boobu ba léegi nee nañu fan yi la ñu commencé waat soo ko def benn genre chantier. dina xool vacances li fi jaar yëpp aw gisuñu benn modification boo xamante ne def nañu ko ci la fa yàqu. d'ailleurs bërki démb bi may seetaan ci amicale des étudiants ak ki leen jiite. la mu xamle mooy ne dëgg la am na côté yu yàqu. mais est-ce que loolu empêché na ngir ñu tijji université bi am ñu war a mën a jàngi. bon xam naa ni. est-ce que loolu empêché na la beneen bi. mooy administration bi li ñu soxla mooy sécurité. sécurité boo xamante ne dinañ mën a dem def seen liggéey convenablement. beneen bi mooy transport bi li nga xamante ne moo leen doon yóbboo ko indi yenn bis yi ñu toj. alaaji yow. balaa ñëw damay sànni. bis yi ñoo ko taal xaaj. ñeen ñoo taal bis yi. doy na waar ma. c'est tamit xam nga benn affaire dafa am gis nga li ñuy wax ni c'est tellement sérieux. ndaxte xam nga université tamit bëri na ñu fay dugg ñoo xam te ni. bokkuñu fa. ak ña fa yàgg lool. waaw am na ñu fa xam te ni ñu ngi fay yeewoo di fa fanaan di fa def te. jàng duñu étudiant seen i këyit ak wala seen contrat ak université jeex na bu yàgg. comprendre nga. c'est que tamit wax fa dëgg yàlla nekk na réew moo xamante ni Sénégal. li Serigne Cheikh doon wax rek. nekk na réew moo xamante ni dafa jekku ci defar. waaye souvent doomu réew mi ñoo dul am taxawaay bi ñu war a am. xam nga tey dañoo bayal loo xamante ni. négligé nañ ko ba mu xëy nekk musiba dal suñu kaw. université. léegi nag comme toog nañ. ba tëjoon nañ ko. pour man sax c'est l'occasion d'ailleurs ñu ni kon léegi problème université. encore une fois. nañu xool lan mooy problème yi buñ ko munti fa jëli sax ñu wàññi ko bu baax a baax. par rapport ak tey ñi fay nekk te bokkuñu duñu ay étudiants. yeewootuñ fa. wàllum politique doole bi mu am biir université. influence ba mu fa am. ba nga xamante ne tey njàngale mi mënatul sax jaar yoon ndax yow ka lay jàngal sax moom mooy njëkk politique faf ka lay jàngal moom mooy njëkk politique. ma am naa professeur boo xamante ni. tey jii candidat ci élection présidentielle bu ma yoree université di ma jàngal dama xëy benn bés rek gis ko mu déclaré wu ni mu ngi ci politique bi bon c'est vrai que xëy na loolu ça n'a rien à voir ak activité professorale am bu muy def mais nag souvent day am influence boo xamante ni tey loolu mooy indi problème bii nii am léegi nag tey war nañ mun a am sax lu ñuy wax les assises des universités xool jafe-jafe ya fa nekk ñu régler ko. incha allah dinañ ci ñëwaat léegi ci kàddu askan wi bu vidéo bi jàllee Walf Quotidien moom loolu la xëyee tey en tout cas waa SAES nee nañu dañuy dem grève juróom-benni fan ak juróom-ñaari fan ci weeru novembre bi ñu jëm ñu dem ci beneen xët di enquête la mu enquête nee na tey jilee li ma leen junjoon ci njëlbeen di Kaolack ak kenn koo xamante ne dañoo njort ne ci borom ñaari tur yi la bokk ba ñu daal di ko sulli daal di ko taal comble de barbarie moom enquête loolu la ko tuddee ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Quotidien
l'enfer avant la mort noonu la ko tuddee ci ki nga xamante ne moom la ñu daal di sulli daal di ko taal nee na moom nag taal nañu ko ba avant muy dem waaw ci waxin avant muy génn ñàkk bakkanam le quotidien noonu la ko tuddee en tout cas génn nañ benn néew bu ñu suuloon ñëw taal ko lan moo tax ndax dañoo njort ne dafa bokk ci borom ñaatu maanaam wàllum ngóor jigéen moom le quotidien tuddee ko noonu ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di la mandat ñëw ak ñun ci Mame Mbaye Niang vise d'une pierre deux coups nee na wàllum Prodac gi ak ngir mën a setal deram Mame Mbaye Niang ak taxawaay gam mu fas yéene taxawee le mandat ñëw ceeg ñun nee na daal en tout cas ca jamono jooju lu toll ci juróomi téeméer ak juróom-benn fukk ci ay parrainage dajale na ko foofu la ca Touba di Bougane Gueye Dany sa copain. nu mu nekkee sama copain. du sa copain du sama copain de déedéet. seguñ dara xam ma ko sax mosoo ko sax gis. yàlla xam na ko. xanaa conférence de presse. mu xëy ne conférence de presse ma dem couvrir ko dem. yàlla xam na ne xaw ma ko. c'est sûr que ne xamoo. sérieux xam ma ko alaaji bul insister di ma jaxase ak nit ñi parce que non li ma fi waxoon ci moom rek loolu laay waxaat. xam nga tey Sénégal réew la boo xamante ni ku nekk am nga sañ-sañu man bëgg naa nekk candidat. ku nekk am nga sañ-sañ ni man bëgg naa jiite réew mi. mais nag Sénégal tamit wax fa dëgg yàlla alaaji. jot nañu wax ak suñu bopp quoi. parce que bu fekkee ni réew la moo xamante ni li ma waxoon rek. 18 millions de Sénégalais di fi yeewu. yow nga ni bëgg nga participer ci luy doxal réew mi. war loo xaar ba élection rek nga ni kon naa dugg ci àll bi la ma am ci ay koppar. parce que day ko fii ci parrainage ak yu kenn xamul yow kay bu fekkoon ni mbir mi dëgg la te soxal na la. kenn ku nekk si ñun yaa ngi yeewoo koñ boo xamante ni. bés bu nekk nga daje nit bu bëgg a faju. ordonnance ba mu war a ticket ba muy jënd hôpital sax da koy të. bu tawee. waaw bu tawee du am fu mu jaar. ndax këram ndox nga fa. gis nga ba tàyyi koo xamante ni doomam dem na école ñu dàq ko parce que amul lu mu fay. waaw léegi ñun lan moo tax à chaque fois rek li ñuy bëgg a def néew ma nag ni kenn deful am na ñoo xamante ni ñu ngi def te yàlla rek tax te kenn déggu leen. mais bu fekkee ni ñun lu war a soxal Sénégal yitteel nañu xool donc à travers des actions yoo xamante ni wax fa dëgg yàlla surtout ci wàllu social. mën nañ ci dimbal nit ñi du taxal si. mais tey investissement boo xamante ni yaa ngi koy def waaye nag dalay wóor ni ki fii bëri na fi koo xamante ni moom samp na ndëndam ci élection yi du am dara du gagné benn quartier bureau sax dañ ko fay gagné fa bëri ko jarul ñuy yàq ay millions di ci ku mënul doon chef de quartier moom mbaa nga doonam njiitum réew dina yomb fa moom. L'Observateur ñëw ak ñun ci beneen xët ci beneen xibaar en tout cas nee na le coût élevé de la vie en Afrique lu tax pourquoi le Sénégal est champion jamono ji ak njëg yu cher yi ci àddina wërngal këpp wala gën cee rawati ci Afrique lu tax Sénégal jamono ji moo jël coupe d'Afrique sàllaaw moo jël coupe d'Afrique bi ci wàllu njëg gu cher bu mu sukkandikoo ci L'Observateur lu tax loolu lan moo ko waral alaaji njëg lii oyofoon yëpp fi mu nekk nii dafa diis di oyofoon yëpp tudduma dara nag xam nga moo ne oyofal rek sa xel day dem ci Sénélec te waa ji justifié wu na nee na tàngoor bee tax xëy na bu sedd bi ñuy njëgi courant bi dina wàññeeku xëy na alaaj ko xam nga kii affaire cherté de la vie bi dafa am benn phénomène bu am boo xamante ni c'est un phénomène mondial bon c'est pas un phénomène c'est une situation mondiale quoi mooy surtout c'est lié par rapport ak guerre Covid-19 bi ak guerre Russie ak Ukraine dafa am ay conscience yu mu am ci wàllu économie ba si les pays les plus puissants sax dañ koy dund jamono ci ba ki dem maa ngi gis benn kii à travers New York Times ñuy def des prévisions sur l'économie des États-Unis wax ni dañu am jafe-jafe ci wàllu boobu c'est dire que aujourd'hui loolu c'est une situation mondiale mais pour le cas du Sénégal alaaji réew moo xamante ni li ñuy wax rek xam nga fii nag wax fa dëgg yàlla économie moom saa waay économie des chiffres ñun dañ ci doyal sëkk quoi waxoon nañ 2 chiffres de fi mu nekk nii benn chiffre la ñu ngi ci xam nga chiffre da nga koy wax ki nga xamante ni tey bu bëggee añ ba suur bu bëggee ndékki ba suur bu bëggee dem hôpital faju ji dina ko mën a def bu bëggee doxi soxlaam dina dugg ci transport bu mucc ayib dem ñëw mais bu fekkee da nga may waxi chiffre te man chiffre yi nga may wax des centaines et des centaines de milliards
croissance ba may wax ay deux à deux chiffres rek ju ne te man bu ma xëyee ndekki bu ma am sax pour mu mun a dëgëral sama bopp mun a doxi sama yédee tënn ma mais alaaji kooku waxi chiffre da nga koy sonal léegi économie boobu noonu nag tey bu fekkee lépp yow yaa ngi ko aj ci biti réew mu nekk une économie extravertie yow li ngay consommer lépp biti réew lay bàyyi ko mais c'est normal que monde bi su amee jafe-jafe boobu yow nga yëg ko bu baax moo waral lépp cher koom-koom gi fa muy yéegee mooy ca ñoom ñiy dem ñoom ñuy yóbbu seen dëkk ndax gis nañu seen bopp ñoom ñooy juger n'est-ce pas ñoom ñooy joxe ne PIB nangam sangam wala lii croissance su Sénégal toll na fii bu ñu demee bay signé ñoom ñooy signé ñooy tamponné ne wax dëgg yàlla développement bi yegg si na fii te nee nañ ay économiste lañ mais est-ce que citoyen lambda bi nga xamante ne moo nekk ci Sénégal mais loolu moo ne waroon nekk impact bi voilà citoyen bi ngay wax nii loolu moo waroon ne parce que xam nga keroog yaa ngi gis élément bi ñuy traité fii mooy conférence de presse bu mission bu Union européenne bi ñu ñëwee doon def seen mission bi Sénégal mais chiffres yooyu ñu lay wax te yow vraiment dans la vraie réalité du ko gis tamit ça pose problème quoi ça pose problème c'est contradictoire l'observateur nee na Malick Gakou l'interview de campagne Malick Gakou ak na mu fas yéene taxawee ci campagne gi nu jëm moom it dafa bokk ci présidentielle l'exclusif moom candidat la waaw candidat la waaw l'exclusif présidentielle 2024 un renfort de taille pour le candidat de Benno Bokk Yaakaar ak jamono ji nañu fas yéene taxawee tension foncière à la commune de Bambilor libérer les jeunes ne lâchent pas ndaw yi nga xamante ne ñoom la ñu jàppoon foofu la ca Bambilor ci coowal suuf si ginnaaw ba ñu leen daal dee bàyyi nag ñu delluwaat ci seen ak njaboot terewuñ ni ñu leen dañ leen teeru nag comme ni ñu teeroo buur ndax xeex bi ñu xeex waaye ca mbéy ñoom nag la ñu bëgg jamono ji nee nañu délimiter seen village boobu fexeel ba ñu leeral ne annuler lépp lu jëm ci booy maanaam bàyyi suuf sañu jëloon yépp nañu annuler lépp loo xamante ne signature la ci seen wàllu suuf yooyu ba tey nee nañu duñu teggi seen tànk ci xeex bi foofu la ca mbéy ca Mbambilor l'exclusif moom loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk le soleil moom ne faa nga ca soleil ba ngi leeral le président reconnaissant jëm ci immortalisé par la mairie de Dakar Plateau avenue Faidherbe tonton léegi kii lañ ko tuddee président Macky Sall Aliou Sow moo ko def wala Alioune Ndoye moom nañ dénkoon pêche auparavant n'est-ce pas waaw mu nekkoon ministre des pêches et de l'économie maritime waaw léegi moom nekk aussi maire Dakar Plateau léegi nag jël na Dakar Plateau mooy fa ñu tuddee woon avenue Faidherbe waaw léegi tuddee na ko avenue président Macky Sall waaw loolu de lu initiative loolu de lu baax la jëlul lu baax la de waaye de xam naa ni tam wax fa dëgg yàlla ay Faidherbe ak ay rue yu kenn xamul dëgg yàlla tuddee ko suñu mag ñu baax ñi fi nekk di ay doomu réew mi ñu xam leen moo ñu gën a man xam nga ne yow man boo may tegtal Dakar boo ma ne yenn rue yi damay réer sérieux parce que maîtriser yow moo ko mais fi mu ne nii Faidherbe moom ku ne xam na kenn dootu présenté sénégalais yi Faidherbe quoi mais maintenant léegi buñ nee avenue Macky Sall wala rue Macky Sall nag su boobaa day gën a yomb waaw day gën a yomb waaw da ciy baax da yenn saa yi suñu mag ñu baax ñi nga xamante ne xale yi ñi xamul woon ñu xam suñu yenn mag ñi xam nga dafa indi woon benn coow bu amoon boo xamante ni par la suite peut-être qu'ils se sont rattrapés ndeysaan boobu am na ci koo xamante ni bokkoon na ci ñu tegoon loxo mu doon étudiant mooy statut de Gaulle xaw ma Faidherbe bu nekk Saint-Louis waaw mu nekk Saint-Louis waaw ñoom dañ doon xeex à ce que ñu tuddee ko Serigne Touba Khadimou Rassoul waaw mais foofu bu fekkee xam nga histoire Ndar ni mu demee ak Serigne Touba na mu dund ak Ndar ak mag ñu baax ña fa jaar la doon gën a yàlla mooy ñu tuddee leen ko ñoom mag ñu baax ñoom léegi nag tey comme gis nañu lii initiative la tuddee na ko président Macky Sall war nañ mun a am yeneen avenue ak yeneen rue yoo xamante ni suñu mag ñu baax ñi ñoo ko gën a yàlla ñu tuddee leen ko parce que nag wax fa dëgg yàlla réew moo xamante ni nag alaaj Gallo wax dëgg yàlla la fa gën a tuuti te askan yu moom ko waa biti réew lañ ko tuddee waaw mag neel cosaani bitim réew lañ fa teg mais c'est ça li ñuy rappeler ñun suñu histoire boo xamante ne dañu ko fondeel dañu ko bindal c'est dommage que ne xale yi bu ñu juddoo li ñuy xam boo ne leen rue Faidherbe da ngay looy expliquer histoire u Faidherbe ngay expliquer mais c'est ça ci Sénégal rue Faidherbe def Sénégal mais c'est ça au lieu ñu def fa histoire kenn ku mag moo xamante ne dañ ko expliquer mag moomu li mu def ci Sénégal déedéet
mais yaakaar naa ne Ousmane Sonko am na benn démarche bu mu ci defoon ci Ziguinchor waaw moom aussi liggéey na si wàllu. waaw mu def ci kii effectivement. macha allah Barthélémy Diaz aussi def na ko fi. waaw Barthélémy Diaz waaw Avenue Cheikh Babacar Sy waay. l'info ñu dem ci beneen xeet di le plaidoyer de Macky Sall ba tey ca tuddee gi nga xamante ne tuddee nañu ko dénomination des rues placées et édifices places et édifices publics yenn ci ay place ak yenn ci ay ruq-ruqaat yu ñu fas yéene tuddee ci magi askan wi magi réew mi maanaam ñi taxaw ci taarixu réew mi moom président de la République daal ci profité ngir wax rek ci taxawaayam mooy lan mooy defar waaye rek du pour yàq maanaam bâtir mais pas casser. xam nga y a un besoin d'affirmation alaaji bu war a am. muy xam nga tey boo demee ci seen réew ya ñoom. defe naa ni néew ma amul de ndax deew ma fa te itam nit li nga xam rek ngay wax. defe naa ni dox ci mbedd Paris ba gis ñu ni avenue El Hadj Malick Sy. loolu moom. bëriwul. wala avenue Serigne Touba. wala tali avenue sax bëri na. waaw tali rek. donc xam naa ni loolu dafa am benn affirmation moo xam te ni laaj na ko xëy na nag côté administration comme lu fi yàgg la lu fi nekkoon la. xëy na yombul ni tey da ngay ñëw rek dindi ko à la va vite wala dindi ko du jour au lendemain. mais nag. réew day toll foo xamante ne encore une fois. la waa réew moom nañ leen ko dellu. wallaay moo gën a dafay jot ñu xoolaat suñu bopp tamit moomaat suñu bopp mais bëgg moom suñu bopp ci waxin ba ci wàllu tuddee sax léegi dañuy tuddee ñeneen ñi complexe boobu dañ ko war a xaw a nu mu tuddati ngeen baal ma si stade wala tàggat yaram laa koy ndar keppee. da ngay ndar keppam. da ngay tëjam. bàyyi ba tëj rek. bàyyi ba tëj rek. stade ñëw ci ñun parce que damay fi bañ a wax lu ëpp ndaxte léegi loo wax rek gars yi taxaw ci buntu kër gi di la xaar dama fi bañ a wax loo xamante ne Amadou Ba mi ñu defoon ba ci démb Ndiaye émission génn ñu ne ko kaay. xam nga Amadou Ba. waaw xam naa ko bu Pastef mais nag foofu xam nga nag alaaji gis nga tamit question la boo xamante ni c'est un peu sensible. bon pas sensible sax mën nañ ci wax quoi selon que liñ ci xam rek lañ ci wax tamit xam nga ñoom dañu génne benn communiqué attribué ko benn autorité mu di ki nga xam ni moo di kiiwu procureur de la République wax ni ki dafa bind communiqué ngir yëgal ministre de la justice xamal ko ni ko cas Ousmane Sonko wàllu wér-gu-yaramam jéggi na dayoo ak tout ça mooy sage-femme waaw médecins yi nga xamante ne ñooy suivre ñooy suivre Ousmane Sonko waaw ñu ne médecin yu pénitencier yi dañu génne benn communiqué wax lale communiqué baa ngi président Ousmane Sonko ni wér-gu-yaram état grave ngir mën a dégager seen responsabilité. waaw kay léegi nag baatu dégager seen responsabilité boobu te déjà nee nañ communiqué bi faux la faux et usage de faux la ñu tuddee ci ministre de la justice ñu tuddi ko si ba pare signé ko au nom du procureur et tout ça c'est loolu tey boo ko defee ci réew am kooko jagleel mu di autorité boo xamante ne yëgul tinul su boobaa tamit la nga def dafa ëpp léegi nag moom xëy na lañ koy tuumaal toppee kooku mooy que ne diffusion communiqué boo xamante ne déjà wérul te nature la pour maanaam nuire à la réputation de quelqu'un d'autre mais combien de fois aussi la ñu gis lu ñuy attribuer moom fa mu bokk waa Pastef leen te loo xamante ni dëgguwul amul. bari na ay communiqué yu bari na communiqué yu bari parce que saa yi rak tak ñu defaat fake. mais c'est ça combien de fois aujourd'hui la nit jug attaqué fi vie privée jàmbur. wala wax fi nit loo xamante ni après par la suite du mujj fenn ba suñu kilifa diine lu ne la ñuy dégg. mais mujjul fenn donc tey bu fekkee ni am na justice boo xamante ne war na fonctionner de façon équitable encore une fois on n'est pas en train de faire le procès de qui que ce soit ou de défendre qui que ce soit mais en tant que des observateurs li ñuy analyser mooy li ñuy teg suñu bët war ko mën a wax. su fekkee ni waa ji la mu def na ko ba yoon teg ko ci loxo mais kon doon na yàlla maanaay tamit ku def lu ni mel ak foo munti bokk yow ñu jaar la fan la war a jaare gis nga benn jour dañ ko wax fii ñu ne ñun ñëpp dañoo nekk ci sursis ndax lan communiqué bi dafa génn xaaj mais Gallo Daouda Sall mu gis communiqué bi ñuy partagé mu jël ko def ko statut wala mu dugal ko moom yor na page am gis na ne page bi dañ koy suivre mu jël ko def ko ci page am ñu convoqué ne ko lu tax nga publier information bi mais est-ce que moom moo publier information
information bi dañoo war a xool ca source ba. nga xamante ne moo bind communiqué bi modifié ko. mais pas ki nga xamante ne moo ko partagé. beneen bi ci def daf ñuy day convoquer suñu responsabilité ñun ñëpp. ne du lu génn rek. ñu war ko publier ci suñuy page. bu ñu deful recoupement yi ba xam baax na wala baaxul mais léegi pour identifier fake news yi. ak li nga xamante ne moo normal naka ngay def ndax ñëpp boo moytuwul yow léegi ñu partagé le communiqué boo xamante ne yow ñu tudd ci procureur tudd ci ministre de la justice. yow nga jël partagé wala def traité sa information comme ni mu waree. ñu ñëw wala ne la lu tax nga traité information bi comme si yow yaa ko joxe. xam nga foofu li wax bi mooy responsabilité journaliste bi d'abord. parce que man keroog bi ñuy def journal fekk na jot naa communiqué bi nii. ay 20 heures avant ce journal di jeex. mais automatiquement wax fa dëgg yàlla bi ma ko gisee rek damaa ni noonu lii nii man personnellement dalul sama xel quoi. d'ailleurs sax maa ngi def benn rectificatif c'était le communiqué bu ñu adressé bu ñu attribué bokk du moins au colonel Abdoulaye Diagne mooy nouveau directeur de l'administration pénitentiaire donc au lieu du procureur donc directeur de l'administration pénitentiaire moom la ñu attribué woon communiqué boobu léegi foofu alaaji xam nga journaliste wax fa dëgg yàlla nag Sénégal moom at yi ñu weesu suñu métier mii moom kenn xamul lu muy nuru war nga mën a doxal lenn gis nga la vérification c'est l'âme même du journalisme maanaam gis nga xam nga jëmm ju amul ruux moom du mun a fonctionner vérification journaliste waru koo tayal mais xam nga lu ñu sonal mooy njëkkante ni maa njëkk am info sàngam publier ko man je préfère 1000 fois ma mujjee diffuser information bu ma wóor ba ma vérifier ko ba mu mat sëkk def samay recoupement yëpp def sama traitement bu wóor que ma ñëw rek jël benn information jàllale ko sans pour autant ma vérifier ko parce que tey boo vérifier l'information loo diffuser bu wérul ci sa responsabilité lay aju man ma gisee communauté automatiquement dama xool rien que kii bi l'aspect le côté apparent rek ma ni non lii c'est pas du sérieux quoi mais loolu dafa am ñu muy yóbbaale xaaj parce que kii moom chroniqueur la dañu ko peut-être bon ci parti bi la bokk bi mu génnee loolu nekk na avantage mu toog émission détaillé ko di défendre loo xamante ne xëj na xamul la nekk ci biir ndekete féeg la xam nga yenn saa yi am na ñi dañuy commentaire ci benn communiqué wala génne alors que ne yow la nekk ci biir da nga ci wax loo xamante ne moo lay dugal kaso xam nga moom it nag il n'est pas un profane moom wàllum justice moom la jàng moom la xam ça aurait été moi ak lu ma ànd ak kilifa politique balaa may toog ci benn télé di discuter ci benn point wala may wax ci benn information dinaa ko vérifier ba mu mat sëkk du ma yàkkamti ñu partager ma ko rek ma ñëw traiter ko léegi nag foofu tamit responsable du journaliste bu mu lay wax sànq c'est encore une fois beneen ponk boo xamante ne ci suñu wàllu métier ñun tellement dañ ko bafoué ndax des positions partisanes xam nga léegi yaa ngi wax benn quotidien bu génn di traiter de petits politiciens je sais pas petits commerçants ci leen xam nga tey il faut comprendre cette nouvelle configuration de la presse sénégalaise mooy que ni tey des gens tellement forts bon pas sax forts mais am nañ seen xaalis daal influent ñoo jël seen xaalis tey fay ko seen ay quotidien ñi leen ci jàllaleel lañ ca bëgg a jàllale yow yaay buum mi la nga bëgg ci information boobu ngay jàll moom ngay jàllale loo bëggul mu jàll tamit doo fexe mu jàll neewuñu nag ni ñëpp ñoo yem waaye am na ñoo xam ba tey ñu ngi dese seen éthique ak seen déontologie mais tey lu gën a gàtt ci journaliste daal alaaji lu gën a gàtt ci moom journaliste moom ak loo mun nekkal 50 ans d'expérience ak 2 ans d'expérience ak yëpp ci yam lenn moom da nga koy xam sinon tu n'es pas journaliste mooy lan la vérification da nga war a nekk def ko sa pilier ñaareelu mooy vérité surtout da nga war a wax dëgg bi fa nga war a waxee jeex na boo ci pare nga ci sans pour autant nag nga boole ci li nga xamante ni wàllum position partisane la wala da nga ciy boole far goo xamante ni tey ku la déglu xam ne yow lii ngay traité c'est pas équilibré mais malheureusement tey li ñu gis ci suñu presse bi il faut le dire il y a beaucoup de choses yoo xamante ni wax fa dëgg yàlla ak ni journalisme war a doxee demeewul ni mu war a amee en tout cas bëri na ci wutu buzz bi ak partage bu gën a bëri jamono ji ku ciy wax daal bu yeboo nga xam la yaa moo tax daal man foofu laa koy yemale aaji xaw ma vérification xaw ma modification waaye daal man moom comme bu kii rek
mu la woowee woo Hadj Mam Omar yaa Seydi xanaa tabarkàlla lépp di aajo bi toujours parce que ma sincèrement bi ma gisee communiqué bi moom loolu laa njëkk a wax damaa li moom balaa ma koy partagé. dinaa bàyyi ba ba ma gisee ay ministre de la justice procureur laa arrêté bu yàgg ba mu leer mais c'est ça. laa koy dar keppe nga bëggoon ba doy na waar xam naa dina laaj nag bon xëy na ñu def benn bés boo xamante ni ci suñu métier mi tamit faaw ñu taxaw ci seetlu waaw waxtaan ci baax de la presse ba lancé woon nañu ko nag mais est-ce que fan la est-ce que fu mu mujjee est-ce que mën na nekk mais alaaji presse bi ñi ko war a ñi ko la presse mais presse bi ñi ko war a defar ñoo koy yàq tamit doy na waar presse bi ñu ko war a defar. parce que dama gis ne ay cadre léegi ñu ngi léegi ci chargé de com ci yenn nu mu tuddati. presse bi ñi ko war a defar. yàlla dolli sutura daal. en tout cas stade wàllum tàggat yaram man doo ma wax loo bêtise. ñu dem Messi encore plus haut dafa sampu laaj mu ne ndax Messi ba tey dafa mel ni dafa gën a ba tey mu nga fa mu nekkoon ci cérémonie Ballon d'Or 2023 ca Paris tey incha allah à partir de 19h45. nee na Messi ba léegi mu nga ca kaw ndax moom lañ nar a joxaat li l'Argentin a d'énormes chances d'améliorer son record moom journal bi loolu la xëyee tey nee na le génie en route pour succéder à Benzema. Alan Mbappé les deux principaux outsiders Alan Mbappé topp ci gannaawam moom mii di Lionel Messi moom stade loolu la xëyee tey di ñu ko xamle ci xëtam ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di sunu lamb nee na open press Alassane Djigo tey maanaam ci mardi gi altine talaata suba waa incha allah tout Pikine attend Ama Baldé Pikine yëpp ñu ngi xaar Ama Baldé ci open press kii Haj Messi moom mu nga Arabie Saoudite waaye dafa mel ni ba léegi daal wax ci Messi man daal Messi jaaxal na Messi moom it moom ku ko bàyyi bu jëlee ci Ballon d'Or Messi ma xaaral doyal Ballon d'Or moom ak Ronaldo dee na waar de. man de Messi jaaxal na. dee na waar de. gars yi de xam naa ni yéeme na de. dinañ yaakaaroon ne jeexal na ba looloo tax mu dem Arabie Saoudite mais mu dem Arabie Saoudite ñu naan day prétendre ci Ballon d'Or doy na. Messi stade loolu la xëyee tey. Messi de ndaanaan la. ndaanaan la mos. ku nekk daal la nga nekk war nga cee doon Messi macha allah. danañ yàlla dolli sutura loolu moo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi damay dem ci la pensée du jour ak tey la mu ñëwee pensée du jour voilà. pensée du jour kàddu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy la nee na yéen a ngi jëm ci jamono boo xam ne bàyyi leen xel ñett istixfaar salaatu ala nabi ak di ñaan sutura ndax boroom kër sutura rek ko jik boroom kër sutura rek moo ko jik nee na yéen a ngi jëm ci jamono boo xam ne bàyyi leen xel ñett istixfaar salaatu ala nabi ak di ñaan sutura ndax boroom kër sutura rek moo ko jig Haj dañoo toll ci jamono boo xam ne ñett yi lu ñu war a bàyyi xel bu ñeneen ñi yaakaaree ne peut-être nekk di toog di xëy la loolu perte de temps la wala bidaa la moom maam Cheikh Seydi Hadji Malick nee nañ nañu bàyyi xel istixfaar ak salaatu ala nabi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jégglu sunu borom tey ñaan sutura ndax boroom kër sutura moo ko ji. wallaahi kàddu gi foor na xóot na wax dëgg yàlla. boroom kër moom saay sutura rek moo ko ji mais surtout ñaar yi ñu bàyyiloo xel mu di istixfaar ak salaatu ala nabi ndax defe naa maa ngi dégg ñu mel ni ñoom Oustaz Babacar Niang di ko wax. di wax ni Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu doon wax ni seen jamono ji dee leen bëri li ngeen di saxoo istixfaar ak salaatu ala nabi ndax nee na da ngay toog sëru ko sax ni doo def bàkkaar waaye nitay def bàkkaaram ñëw xëppalu ko ni kon bu ngeen tollee foofu si jamono faaw ngeen di bari la ñaar yi le waaye rawatina di ñaan sutura ndax nag gis nga alaaji bés mu nekk yàlla dimbali la ci situation boo xamante ne da la woon ni sutura rek moo fa jaar waaw sutura rek moo fa jaar kon nag di ko bari li ñu koy ñaan moom dëgg yàlla dina ci am solo trop di kàddu yi maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy moom la maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon mais
comme ci ay ñaanam souvent mu ne yal nañu yàlla dolli sutura te dolli ñu aar. yàlla bu la suturaalalee. amaana sab noonu du la xamal dara. bu la aaree it seytaane mën na la bañ a mënal dara. te sam noonu bu la xamalul dara pour mën la fexeel seytaane mënul ci yow dara rek mucc na. loo def yàlla moom soxorul bay jël jaamam bi mu bind def ko mu doon li gën ci li mu bind. te muy doomu aadama di ko nasaxal wala di def moo tax ñun li ñu sonal lenn rek la. mooy seytaane. ak ki nga xamante ne mooy représentant am. te représentant am mooy ki nga xamante ne moo lay pousser à ce que nga def naka sa dul noonu wala nga wax naka sa dul noonu. jamono ji nag li lay influencer à ce que nga bañ a wax istighfar. nga bañ a def istighfar ak li lay kii pour nga bañ a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na de. li lay teree julli ci yonent bi dafa bëri. dama dégg benn kilifa. pour bañ a tudd turam. njaboot la ci maam Cheikh El Hadj Malick. mu ni dafay waxtaan ak benn mbokkam ni ko man de dama seetlu ni bu ma toogee yore sama kurus léeg-léeg sax ma xaw a gëmmentu waaye mun naa jël temps bu baree bari guddig lëmb nekk ci réseaux sociaux te du ma nelaw. mel ne su ma waree jaamu yàlla laay gëmmentu guddi gi bay nelaw sax du ma ko tala def wala du ma ci mën a concentré wu neen boo ilaa sama yore sama kurus yore sama téléphone ba nga xamante ne léegi teewlu bi ma waroon am du ma ko am. pour confirmer li nga wax noonu nii tey li ñu détourné ci wàllu cadre du jaamu yàlla alaaj dafa bare ba nga xamante ni li Serigne Cheikh doon wax keroog maa ngi gis Maam Omar di ko partagé waat mooy wax bi Serigne Cheikh wax ni nit dina dund ba génn àdduna te du communiquer ak ruuxam. nee na musiba gënul mag loolu. dund ba génn àdduna te doo waxtaan ak sa ruux. nee na musiba gënul rëy lool. te tey ñun suñu mag ñi waajal nañu ci wàllu woowu. bàyyil ñu fi loo xamante ni effectivement permettre nañu à ce que ñu mën a am cette communication intime. ak suñu ruux. mais nag ñun moom xam nga rek. waaw dañuy fàttali. tawarkàlla ñun moom tawarkàlla. la mag ñi naan dañuy fetteerlu. yàlla dooli sutura. amiin amiin en tout cas loolu mooy li gën a fees ci bopp yéenekaay yi ak la pensée du jour bu maam Cheikh Seydil Hadj Malick Sy. léegi incha allah mën nañu tijji kàddu askan wi balaa ñoo dem ci kàddu askan wi incha allah yaa Mouhamed. bu ko defee la ci aajow ñu teg ko ci ba ñuy jëm ca kàddu mag ñi. tijji téléphone bi ci 33 833 50 57. waaw mu nga xaaj jaajëfal la ci xibaar yu am solo yi ak leeral gi ci am yëpp. di wax ni kon bu mu jokkoo gaa ngi noonu rek ku bugg a am loo jàllale ci émission bi di Marhaban Sénégal ñu waxtaan ci tolluwaayu réew mi rawatina lépp lu soxal actualité laata ñuy dem kon ci kàddu askan wi dañ leen di bàyyeek bu mu jokkoo gi ci 33 833 50 57 ku ci jaar rek di nga mën a joxe sa gis-gis ci lii ñuy waxtaanee mu di tolluwaayu réew mi de façon générale. macha allah ci noonu la ñuy def Abdourahmane bu fekkee ne yemm na ñu jël kàddu askan wi tey dama leen demaloon wala dañu leen demaloon foofu la ca université Cheikh Anta Diop. Haj xam nga jamono ji dañoo toll ci tijjituk école dafa am ku nekk ci ligne bi bu fekkee ne amul ku ñëw rek dafa am. ayca allo salaamaaleykum. Gallo. kilifa gi ñu ngi lay ziar. la Baye Moussa Gueye yëmbal. Baye Moussa ñu ngi lay ziar bu baax macha allah. naka waa kër yi. sant yàlla alhamdulilah. ñu ngi am mbégte bu baax ci seen waxtaan yi. jërëjëf Baye Moussa. man li ma gën a neex ci waxtaan yi mooy li ngeen wax ni ci affaire journaliste yi. ndeysaan. yéen waa ASPA yi moom yàlla leen ci yàlla musal. amiin ndax li sa waa ji yi wax moom man. dama ci am mbégte bu baax a baax. Mohamed. di kontaan bu baax ndax ñun amuñu lu may ASPA yi. Abdou yoxal ñu kàddu gi tuuti ñu dégg. dama ne amuñu lu may ASPA yi. waaw kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen si ñaan ngeen gën cee wéy nag. incha allah. ndax bëgguñu suñu rajo bi ñu teg ko ñu joxoñ ko. incha allah. jërëjëf. dafa mel ni daw na de. dafa mel ni dem na jërëjëf Baye Moussa. ci 33 833 50 57 bu ko defee ku ñëw rek ñu daal di ko jàllal Cheikh Ahmed Tidiane Dieng. ñu koy nuyu baax di ko ziyaara. waaw Seydou Cheikh. waaw mu ngi may partagé pays africains yi nga xamante ne seen dund dafa élevé xam na après dinañ si ñëw incha allah Seydou Cheikh jërëjëf ci sot bi. ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax. moom mooy suñu sëriñ. waaw yéen Cheikh kay beneen affaire la. mooy suñu sëriñ macha allah. macha allah yàlla taxawu. macha allah mais kaddu askan wi. xam nga.